jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di am mbégte ak contentement saa su nekk rek ñu ngi koy defee fii nga xamante moom moo di Café TV chaque fois rek ñu di présenté li nga xamante seen émission rawatina tey nekk seen premier numéro émission yi soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne moom moo di sang-sang yi Baye Fatima Roqe Kalsom borom bare Europe sa Medina càppaacu léegi lépp ñëpp gi daj dëpp yi nga xam ne ku ñu bind ku ne moom moo la tax donc tey ñu tuddee ko émission bi mu nekk émission soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag ñu fi dara ay ndaanaan dala ay kilifa diine waaye dala ay jàngkatu xasaayit waaye jàngkatu tàggatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk rek kenn ku nekk di nga fi jaar waxtaan ak ñun def ak ñun émission bu mucc ayib waaye tey nag dañuy nuyu nag kilifa diine yi kilifa aada yi waaye rawatina nga xamante moom moo di xalif zor yi xalif général yi nekk si dëkk bi nekk si réew mi den di ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla defal leen jàmm defal leen wër gi yaram defal leen sutura waaye tamit yéen bi ne seen kaw yal na yéen bi toll ba mu bañ mun koo daal di tenir donc ñoom suñuy wéeru waay leen waaye suñuy tiitar leen ndax suñuy sag leen ndax ñoom lañu am ñi nga xam ne ñoo tawat ne si kër yi ne si hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp yëkkati leen fa yëkkati yeggul mbaam gàtt na lool mais si jurgal bokk yal na yàlla ñu nekk maison d'arrêt de correction yal na gën a fak jàmm ak salaam mbokk yi comme ni ngeen ko miine rek si télévision fii si Café TV tey nag ñu dalal fi nga xam ne moom moo di Serigne Mbaye Mboup na yaakaar naa ne mu ne Serigne Mbaye Mboup international la yaakaar naa kenn dootu ko présenté fii si réew mi bitim réew fépp si àdduna bi rek miin ngeen ko si télé yi waaye miin ngeen ko si jeetaay yi miin ngeen ko si li nga xam ne moo di xasaayid yi lépp loo xamante ni te waa kër Sëñ Touba la da siy yëngu bu baax a baax rawatina nag kilifa diina yëpp ndax aussi bàyyiwul xaj ak seen moom leen dalal fii ni nga koy bàyyi nag mu daal di nuyoo d'islam nuyoo diine waaye tamit nuyu waa àdduna nuyu waa réew mi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax fii si Café TV rawatina suñu page li nga xam moo di YouTube bi Facebook WhatsApp li nga xam moo di Instagram rawatina xam moo di Facebook lépp rek ñu ngi koy daal di taataan foofu bu baax a baax ñu bàyyi ko rek di ko wax ahlan wa sahlan marhaban bikum sëñ Mbaye Mboup ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di ziar bu ci nekk kenn ku ci nekk di la fekk fi nga toog di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ne nag Serigne Mbaye Mboup xel yëpp dem ci xasiday sëñ Touba yi kon nag ñu ngi nuyu waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yëpp rawatina Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi yëpp kenn ku ci nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatulah wa taala barakaatu sëñ Mbaye Mboup comme ni nga ko waxee rek nuyoo bi fasaana ñu koy jaajëfal bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek ku ne sëñ Mbaye Mboup xam ko si li nga xam ne moom moo di tagg li nga xam ne moo di xasaayid yi di si yëngatu bu baax a baax waaye tamit di si béy wàllam di ko def nu mucc ayib ba taalibe yeeg soppe yeeg am di jàmm yëpp di tiitaroo ki nga xam moo di sëñ Mbaye Mboup donc tey suñ ko andi fii nga xamante moom moo di Café TV nee naa la dugguleet ndax miin ngeen ko si li nga xam moo di télévision yi miin ngeen ko si plateau yi tey nag yaakaar naa soo fi invité nga xam moo di tàggkatu Serigne Touba dañ koy bàyyi nag mu yëkkati ñu benn air su ko defee ñu doog dugg si waxtaan gi mu doon suñu dugg si bunti waaye doon suñu nuyoo. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ولقد كرمنا بني آدم وعملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا بركة سيدنا توبا في سر مولد من في البحر ربنا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سير مولد من في البحر ربنا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سير مولد من في البحر ربنا لله شكري في سهر ربيعنا على ابتداء الذي اختار قربانا قد أقبل الخير من لا شريك له في
في الملك والحمد إسرارا وإخلانا دعوت برا رعيما نعم كرمنا في البر والبر نعم الله مولانا دعوت برا رحيما نعم كرمنا في البر والبر نعم الله مولانا دعوت برا رحيما نعم كرمنا في البر والبر نعم الله مولانا كون بكل في اليوم توزيهة حتى أقيم لدين الله أركانا ربيتني فلتعب لي ما يا سمد إدمان خير وإزعادا وإسكانا ربيتني بعد إطعام وتروية عن يوم تروية إن جئت سديانا مكنتني بعد دعي صوت لي عللا مواسعا بعد ما خد سوريانا نجتك اليوم يا من أمسك كرمني وسعت لي يوم إخانا وبرهانا اسري قلوب النصارى يا خدير إلى نسري ولد لي من قد غزوانا بكونك الواحد القهار منفردا لغريدنا على بسورا يدمانا addiya Sëriñ Tuubaa Xaadimu macha allah Serigne Mboup mu nekk nag xasida bu am solo boobu mu yëkkati ko si air bu am solo it air bu neex boobu nga xamante ni saa su nekk rek air bi boo ko déggee sa xel day dem si mag ñu baax ñi sa xel day dem si li nga xamante moom di waa këriñ Serigne Touba waaye moom tamit ak façon jàngin bi mu koy jàngee mu nekk jàngin bu mucc ayib mu nekk nag loo xam ne am solo la dañuy daal di nag dugg si waxtaan bi waxañu tey ki nga xamante moom moo di Serigne Mbaye moom ñu invité xam nga nag olof Njaay day faral di wax naan loo xam Masamba gën laa xam Mademba donc nag nañu wax si moom waaye nag mu toogee waxal li nga xam ne àdduna bi waaye rawatina téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi seetaan fii si Kabir TV mu defal ñu tey lan mooy biographie mooy wax ñu tey kan mooy Serigne Mbaye Mboup bala ñoo dugg nag si li nga xam ne moo di mbir mi. waaw kay jërëjëf Mohamed Serigne Mbaye Mboup ndaw la dëkk fii ci Thiès di jàng xasida yi tarbi ko waaye it donn ko ndax ci kin ko doonne mooy sunu maam bi nga xam ne moo jur sunu wayjuru góor muy Baye Modou Mboup mag ñu bari xam ko Baye Modou Mboup moomu daana jàngal Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma it ku ne xam na ni Daaru Xuddoos wax dëgg yàlla ku wax Daaru Xuddoos wax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom moomu daana ànd ak sam maam Modou Mboup ci ay tournéem yu bari Baye Modou Mboup moom di ko jàngal ba yoonu murid yëpp xam ko ci kooku laa doon ne njàngum xasaayit mii kon nag xasida yi tarbiyu nan ko waaye it donnu nan ko. macha allah muy nekk lu am solo mu nekk loo xamante ni aussi mbir la moo xamante ni mbir mu fasaa la lépp loo xamante ne rek njàngum xasaayit la waaye lépp loo xamante ni ñu ngi koy daal di taataan fi nga xamante moom moo di si Kabir TV tey rek ñu bëgg xam ba nga donnoo li nga xam ne moo di njàngum xasaayit yi tey fan la njàng mi yóbbu ba nga xamante ni tey nit ñi xam nañ la kañ lañ la daal di nemmee. waaw jërëjëf ndax yàlla dafa dogal xasida yi Sëñ Tuubaa yi képp ku ko jàng comme ni ko sëriñ bi bëggee di nga ci am lu kawe sa njortu ndax xasida yi li may njëkk di wax ni nga ko def rek mu def la ni xasida yi Sëñ Tuubaa yi noo ko def mu def la ni di lancer walla appel ni xasida yi du buzz carrière la da ngay gis koo xam ne nii day war a fonk xasida yi teg ko ci yoon ni ko sëriñ bi bëggee moo di ko jànge noonu
waaye nga ci gis koo xam ne day topp aw woy ba xasida gi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko bind da koy bàyyi maanaam ngir topp ay woy yu ëpp waaye xasida yi Sëñ Tuubaa yi boo ko jàppee fonk ko di ko bind maanaam di ko jàng comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bindee saa su nekk mu gën a la mu di la gën a yëkkati di la gën a jëme ca kaw te kenn du ci mën dara te nit ñi duñ ko sañ a bañ kon lu am rek fonk xasida yi Sëñ Tuubaa yi rek moo nu ko may ak di ko sellal suñu kéemtulaay kàttan. gis na ne mbir mi da nga ko doon waaye bi nga ko doon pare gannaaw doon bi da nga dem jàngiwaat. waaw xasida yi nag xam nga nag jàngkatu xasaayit faw mu mokkal jàngkatu xasaayit faw mu jàng xasida ndax li tax mënut a ñàkk mooy da ngay dem ci ab ay jàng sëriñ bi nga jàng ba bët set ab sëriñ bi génn si ci biir baas bi boo wàccee mu ne la jàngal ma xasidag wala xadd karam naa mu ne wala mu ne la jàngal wala maanaam xasidag mu xaddimatul am daa léegi bu boobaa fekkoon tey jii sax mokkaleef demewut nee ni bu boobaa dina xaw a kéemaane lool ba tax na kon kuy jàngkatu xasaayit war ngaa góorgóorlu ci jàng boo tarbiyoo xasida yi ci ay daaj ak njàng mu murite ak njàng moo xam ne nii doo ci am sans complexe xam nga jàng la ay woy la waaye fi ne nii danoo ñëw ba danoo bëgg a maanaam danoo bëgg a jël am njàng def ko ay woy te am njàng bu fekkee dafa doon am njàng doon góor yàlla ci ngay gën a mën a jàpp sëriñ bi ci ngay gën a mën a jàpp murid yi ci ngay gën a mën a jàpp taalibe yi waaye bu fekkee ay woy la nga bëgg a topp ay woy nga bëgg koo topp ba jusqu'au bout li nga ci waroon a am daanaka yow foofu jàng nañ ko ñëwul nga gindi ñu bi nga xam ne nii àdduna bi yëpp la wër ku ne dégg ko moo Tuhfatu Mutadarayin moom laa boole woon mu doonoon sama premier album ànd ak sëñ Muntaxa bi beneen bi muy bi nga xam ne nii moo ànd ak takaraaru ji ak sëñ Fàllu boo xam ne nii sëñ Fàllu bi bokk na ci album bi waaye génneegun ko clip defagun ko single maanaam clipagun ko te ñu ngi ci liggéey bi incha allahu rabi mu ak xasida gu ñuy wax ik fi nii ak daara yàlla nga xam ne dañ koo daaj ñu awu ko kon yii yëpp ci suñuy album la bokk kilibu sëñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa njëkk a kilib mooy bi nga dégg ñu naan yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar di nga dajeeg moom nga xam ni ku ne dégg na ko kilib nañ ko ak lu ñuy wax Bamba partout lépp mu ngi ci YouTube bi amoon nañ ci invitation weekend star boo xam ne di jëbub su moo ko defoon ci TFM yàgg na waaw te boobu ma nga fa boobu amagul ITV kon nag ku dem ci YouTube bi tàppe Serigne Mbaye Mboup di nga gis maanaam ak tournée yi nga xam ne moom lañ def en même temps ak njàngin wi nga xam ne nii moom laay expliquer pour kenn ku ci nekk mën koo dégg boo demee di nga gis ci mboolem xaside yi nga xam ne ñoom laa jàng waaye it di nga gis mboolem tournée yi nga xam ne moom laa def international ci àdduna bi fépp nga mën koo topp ba xam li nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa waaw. tey njàng mi nga xamante ni nga koy njàngee ni mu nekk clip yi am solo yooyu surtout sax mi nga xam ne moo di sëñ Saliou boobu nga wax noonu xam naa ne comme ni nga ko waxee dinañ si dëkk su ko defee aussi nga njàngal ñu ko ndax moo si njàng yi mucc ayib la ndax dañuy dëgg génn si dëkk bi di dëgg si nga xam ne moo di xasaat yi ngay jàng nit ñi di ko toppaat rajo yeeg yëpp donc mu nekk loolu am solo muy liggéey bu am solo liggéey boobu tey nga dem ba entamé ko ni ba téye li nga xam ne moo dëkk bi donc loolu nag nga ko defee yomb na wala yombul ndax ko gëñ sëñ Mboup mu ngi dem si àll bi mu ngi dem ay programme di ñëw donc loolu ak vie bi est-ce que dina mën a nekk. waaw xam nga li tax liggéey am solo mooy nit ñi boo leen di tàllal produit faaw nga leen tàllal produit boo xam ne lu mën a consommer la te it boo demee ci YouTube bi di nga gis njàng mi par exemple da ngay dem ci ab dëkk. am ñu ni ñun dañoo bëgg diw jàngal ñu kii xëcc jàngkatam kii xëcc jàngkatam am ku ni man de dama bëgg diw léegi buñ la tuddee am na ci ñoo xam ne nii automatiquement am na ñu la xam am na ñoo xam ne nii dañuy dem ci YouTube bi carrément bind sa tur xool yow say programme wàcce ko xam kii ñu leen di wax nangam ne am na ci ñoo xam ne dinañ dégg son yi ak maanaam njàng mi lu yàgg waaye duñ xam ba xam jëmm ji ndax moo ko jàng
léegi nag bu ko defee buñ ko toppaatee nag ci YouTube bi dañ naan ah kon kii moo def sàngam kon lii may dégg kon kii moo ko jàng léegi nag loolu ci lañ lay topp di la ci topp ba ñii woo la ñii woo la fii ñii woo la fi muriti Sëñ Tuubaa yi képp koo xam ne xasida yi moo la ñor ñu woowal la fu nekk ci partout dans le monde ngay liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw loolu la rek waaw. donc tey liggéey bi tey est-ce que yomb na rawatina tukki bi ngay tukki bi dama ko ñëw. waaw ay son ay waaw liggéey bi nag moom wax dëgg yàlla faw tamit amour moo la ciy mën a génnee gis nga mbir boo ko bëggee boo ci amee lu la metti wala nga am ci lu difficile sax di nga ko mën a muñ ndax ak bëgg mais neexul ba neexul waaye metti na te jàngkatu xasaayit ak artiste bu mu mën a doon tàmbalee naa ko ci Michael Jackson boo ko toppul buñ lay wax diw mën nga koo bañ a xam waaye après boo ko toppee ci ngay xam ni kon diw kon ndekete am na ci tey jii boo tuddee jàngkat ñun la kooku de maanaam wax ci ay wax waaye ki la ko wax bu la wanee daraam ba nga tàmbali koo découvrir da ngay jàpp sa gémmiñ ni kon diw mii nangam ak nangam kon loolu topp nit moo koy waral boo ko toppee rek di nga xam ni kii li muy def mu ngi ciy def mu ngi ciy dindi. am na sunu doom yoo xam ne nii xoolal Michael Jackson ni mu toje àdduna bi ci mondial bi fépp ñëpp xam ko waaye am na sunu doom yoo xam ne boo leen ko doon wax dan naan la waaye kuy kooku topp nu ko gisuñu ko xamuñu ko moo tax waaye bon demee ba topp yi nga xam ne nii moom la def ak ab liggéeyam ci wàllam moom di nga xam ne kon kii am na lu bari ci lu mu nekk ci li mu nekk waaye bu fekkee aw defi nit am na yu bari yëf yi nag noonu rek la demee moo tax nag képp koo xam ne it yaa ngi ñuy seetaan boo tàppee waatee ci YouTube bi dem def Serigne Mbaye Mboup tournée yi international yëpp di nga ko gis incha allahu rabbi. tey ñu bëggoon xam carrière Serigne Mbaye Mboup ak li nga xam moo di xasaayid yi. waaw man sama carrière mooy sama waxu sànq bi moom laay dikkaat mooy xasida yi carrière la du buzz da nga koy teg ci tegukaay bi mooy premièrement ak bëgg beneen bi ci des mooy nga sellal ko beneen bi ci des mooy nga jàng ko li waj illahi te jëmi yàlla rekk tax jaamoo ko yàlla loolu nag boo ko defee moom ci ngay amee lu kawe sa njort ba xam nga ni xasaayid yi képp ku ci dugg ngir ab dërëm wala ngir ab dërëm wala ab tiitar ba xam nga ni doo ko ci am bu fekkoon da nga cee waroon a am 1 million 500 000 sax doo ko ci am maanaam exemple rek laay wax kon boo koy def da nga ciy tàmbali akuk bëgg nga def ko li waj illaahi yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dara ump ko moo lay booleeg mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci àdduna bi yëpp jël la def la seen xol te duñ ko sañ a bañ te lépp lu ñu yëg ci yow ni yaa ngi koy def ñu daw ànd kook yow te duñ ko sañ a bañ di nga ci gis koo xam ne nii dina nekk fu sori jéem a lijjanti sa numéro ba am ko teraanga bu nekk mu sequ kook yow du jeex loolu xasida yi moo ko waral kon ku la jàpp xasida yi moo tax ñu jàpp la te boo bàyyi woon xasaay sëñ Tuubaa yi ñëpp bàyyi la kon sëñ Tuubaa rek moo fi nekk kon xasida yi sëñ Tuubaa yi carrière bi moom ndànk-ndànk la ndax tepp moo gën yureen am na ci ñoo xam ne nag buzz ak yàkkamti te dama lay wax ni buzz day takk ay bët li tax muy takk ay bët am na ci ñoo xam ne attanulu buzz xamoo loolu dañuy gis ku nu war a maanaam ku nu war a maanaam jël sa ñaari loxo jox ko taxaw def ab ràññeet le bësam tax mu romb ko te xamul ni kii nga romb tey jii nii am na maanaam kilifa la ci yow am na ci ñoo xam ne attanul bës kon ba tax na it carrière la ba ñu yàkkamti nekk ci li nga war a nekk ànd ci ak yar ànd ci ak tey waaye ànd ci ak sell leneen li ci des yi yëpp Sëñ Tuubaa moo ni wax di awaa ijël si na daamoo fii xidmati wahab la woo maaraamoo yow yàlla na nga sax ci di faj aajooy ki nga xam ne nii daa jóg bis bu nekk ci di ma liggéeyal. ne sa kanam lan nga si njëlbeen. lan nga si fas yéene def carrière bi. waaw dafa am loo xam ne nii sunu kanam la nekk ñuy ñaan yàlla sunu borom kàttanal ñu may nu ndax am na lu nekk sunu kanam lu nu visé. loo xam ne nekk incha allahu rabbi bëgg nañ ko mu ngi ci sunu xel waaye it mu ngi ci sunu xol leneen li ci des
yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo koy àggaleel doomu aadama bi waaw waaye di jëm ci sàngam naan fii laa jëm olof Njaay sax da ngay dégg mu ne la ku ñëpp xam foo jëm doo yegg loolu nag ab waxin la waaye dañ koy làqatoo rek waaw loolu moom waxit la ñu ci bari dañ koy làqatoo waaye incha allahu rabbi bëgg nañ ci def loo xam ne te loolu am na sax te loolu am na lu wér te xamal nañ ko suñu bopp te nit ñi it xam nañ ko waaw projet yi ma dëgmal mooy loolu mooy fa nekk ci li ma war a nekk rek muy gën di jëm kanam ma di ko yëg sëriñ bi di ko yëg muriti sëñ Tuubaa yi di ko yëg samay mbokk di ko yëg mboolem kuy jullit di ko yëg di ci yëg sa bopp nag mooy projet bi te loolu lu ñuy gën di dem suñu borom diñ ci gën a dimbali te ñu ngi ñaan tamit képp ku ñuy seetaan nit nga ñaanal ñu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala yàlla gën ñoo jàppale te muccal ñu te sàmm ñu waaye sàmm mboolem jullit ndax tamit Mohamed àdduna bi fii mu toll it cete na loolu moom kenn du dékk kenn micro ba pare te du ci wax ndax àdduna bi fi mu ne nii cate na trop bërki démboo Njaay lan ma tàggee sama benn xarit boo xam ne jàngkatu xasaayit la woon waaye da doon ñaan muy Cheikh Ablaye Fall yàlla na ko yàlla yërëm nekkoon nit ku baax faatu ci ay anam yoo xam ne feebarul dara jotu ko yàlla dikk akub dogalam sunu imam Sawru Gueye mii ñu taxalool moom it ñu tàggee ñu ko léegi ni moom it dafa gaañu yàlla na yàlla dolli ay leeram yàlla na ko yàlla yërëm fi mu ne àdduna bi moo toll foo xam ne saa boo gesoo dégg ñu ne la diw dem na kon nag nekk ci lu baax di saxoo ay salaatu ala nabi tege ci ak njub tey lekk lu lew ndax dina tax a wéral doomu aadama bi te dina gën a dalal am xel kon nag loolu tamit ñu ngi koy fàttali doomu aadama yëpp daal. laata loolu rek fu mu toll nii waxtu bi xonc nañu waaye dañuy bàyyi rek nga yëkkati ne moom moo di Serigne Saliou bi soo ko defee ñu doog a dikkaat mën a tàggoo nag. Serigne Saliou Mbacké borom njëpp ndal xabaan borom jurul ana soppey Serigne Saliou wooy ñëwal nga gindi nooy soo ñëwul du baax Serigne Saliou wooy ñëwal nga gindi nooy du géntu duy nax ñi meesu ko wax dama dégg nuy wax naan Serigne Saliou Mbacké dem naay keroog la adduna bi yëpp bokk di rëb-rëbi koo ci gis ma ngay jooy ko ci na noppil muy gën a jooy te naan la ñun de xamunu ku dul Serigne Saliou Mbacké borom xabaanaay keroog la adduna bi yëpp bokk di rëb-rëbi koo ci gis ma ngay jooy ko ci na noppil muy gën a jooy te naan la ñun de xamunu ku dul Serigne Saliou Mbacké borom xabaana. jàngum xasida yi ak ñi nga xamante ne ñoo ñooy jàng ñi zikkar comme yow di jàng xasida comme yow donc sa diggante ak ñoom naka ngeen di jëflante. waaw xasida yi de moo ànd ak respect ndax nit ñi maanaam sëñ Tuubaa li nga xam ne nii moom la ñu jàngale ak taalibe mooy képp koo xam ne nii moo la mag nga jox ko cër yow mi nga xam ne yaa mag nga joxe yërmande ndax xasida yi képp koo xam ne nii da nga koo mën a jàng bay dem ci asamaan see ka ñëw te ànduta ab yar dara du mënta sotti ñun nag suñu diggante ak jàngkat yi lépp respect la képp koo xam ne nii war nga koo jox cër nga jox ko cër te jëmmi yàlla rek tax waaye xasida yi nga xam ne moom ngeen bokk rek tax ndax wormaal sa moroomum jàngkat maanaam wormaal sa bopp la ba tax na man jàngkat xasaayid yi nga xam ne noo nekk ci àdduna bi partout dans le monde ñëpp samay xarit lan ñëpp samay nit lan loolu moom yàlla dogal na ko kon nag ñu ngi leen di dollee ñaanal bu baax kenn ku ci nekk barke xasida dal ci sa kaw.
air bi ngay jàngee airu xasaayit bi kan nga ko si doon. waaw air bi maanaam inspiration la boo xoolee air bi jël naa ci tuuti sama maam Ablaye Ñang ci tàmbali bi am na air bu mu daan wax naan yàlla wu yaa rahmaanu yaa rahiimo yaa baru yaa kariimu yaa siimo mag ñi aw ko yàlla wu yaa rahmaan yaa ngi dégg jakaw yaa ngi dégg léegi nag moom laa jël nag indi ko man ci sam bopp naan wajatu waji liman takrima bana fi sari mawlidi man fil bakri rabbana nga jël xasida gu mag jàng ko njàng mu wér jàng ko njàng mu leer nañ inspiration bi nga xam ne nag moom mag ñi ci nga koy jëlee waaye après boo ko indee day doon sa bopp nga xam ne yow comme lu mel nii boo ko leeralut nit mën na koo bañ a xam ndax moom da koo daaj nit ñi di ko awte man dama koo jël maddaa ko ba pare indee ko phénomène boo xam ne nii day doon njàngum xasaayit moo xam ne sëñ Muntaxa Mbàkke mën naa toog nii ngay jàng xasida wala xadd karam naa gi bayit boo wax bala ngaa daaneel mu toog fi mu toog di la ko wax ñu di ko jàng mu doon am njàng daal nga xam ne du am folklore boo xam ne da ngay wëndeeloo ko wëndeeloo waat nga xam ne da nga koy njàng mu correct loolu nag boo gisee ñu di ci insister am njàng fi mu ne nii dafa rafle Mohamed am njàng fi mu ne nii dafa rafle ndax da ngay xool xale bu ndaw maanaam jël kii naan jël ak xasaay di maanaam du maanaam ni mu war a demee dëgg mooy teg ko rek teg ko ci tegukaay bi waaw di ko jox ak xam te boo seetloo ñi nga xam ne nii ñoom ñoo doon ay jàngkatu xasaayit nit ñi bëgg leen ñuy jàngi ci àdduna bi di dem fu nekk maanaam ñii nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi di leen jàngaloo di leen fay kase ñuy indi seeni rajo ak seen oto ak seeni groupe ñooñu amuñu temps nekk ci TikTok di njàng di jël njàng mi di ko challenge la ñuy wax maanaam ñooñu amuñu temps bi boo gisee tey ji ñu dugal seen dara ci TikTok bi na nga xam ne loolu programme la ñu jël ci vidéo programme yi jël ci séquence su sàngam jël ci 30 secondes sànni ko ci TikTok bi loolu nag li ma leen di xamal sama wax ju sànq ji mooy dëkkaat kon ñu gën a góorgóorlu xam ne yëf yi du buzz carrière la ndax bu fekkee nag ñi nga xam ne ñoom ñooy sunuy mag doon sunuy waajur jël mbir mi teg ko ci tegukaay bi ba à la fin yëf yi xale yi bëgg koo bëgg a jële puso bi mu réer loolu kenn ku ci nekk war naa bàyyi xel sëriñ bi jéem a fexe ba bu sëriñ Tuubaa ñëwee ba tànn la ngay jël njàng mi di ko teg ci anam bu nekk te loolu nag boo ko defee di nga am ngëneelul àdduna di nga am ngëneelul alaaxira loolu moom maa ngi koy appel kenn ku ci nekk mu jël xasida yi teg ko fi ko sëriñ bi bëgg di ko njàng mu correct di ko njàng moo xam ne nii képp koo xam ne nii dégg na ko rek xolam dina sedd. macha allah Serigne Mbaye Mboup mu nekk nag jàngale bu am solo ndax nag fu mu toll nii comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa xasida yi léegi wala xasaayid yi gars yi dañu koy challenge di ko caaxaane di si andi nag yeneen yoo xamante ni yu mucc ayib la waaye di si yokku folklore mu doon loo xamante ne nii yaakaar naa ne nii ñu ngi koy ñaawlu ndax njànginu Serigne Touba ni mu ko santaane suñ ko defee noonu yaakaar naa kenn du wàcc àndam donc nag nañu bàyyi di mujjee puso bi muy rër donc loolu am na solo trop waaye nag nga woy ki nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké woy ko wuy am solo woy ko lu rëy rëy billaay sëñ Muntaxa lin ko way maam day mel ni moom moo ñu ko dégtal boo xoolee moom ci biir way wi yaa ngi dégg sax fi muy taxawee naan ci xasida yi rek ci leen mën a amee mbégum sëñ Touba moo ne alerté nan ba tàyyi ci xasida yi képp ku koy jàng doo yam ak ku ko jàngul ndax sëñ Touba digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasida yi la digganteem ak yàlla sunu borom tabaaraka wa taala xasida yi la ca woy wa yaa ngi dégg ma naan ci yàlla te naan ci xasida yi rek mu di mbégum Sëriñ Touba mbégum Sëriñ Bamba la ñor Seex Muntaxa yaa ngi dégg awkat yi naan Daarul Minan jugleen nu sant Seex Muntaxa gëm nan ko sopp nan Seex Muntaxa ci yàlla te naan ci xasida yi rek mu di mbégum Sëriñ Tuuba
mbégum Sëriñ Bamba la ñor Seex Muntaxa li tax nga war a xam ni mooy li wér xasida yi maanaam ko te naan ci xasida yi rek moo di mbégum Sëñ Touba mbégum Sëñ Touba moo la ñor yow Seex Muntaxa mbégum Sëñ Touba koo gis muy dem mbégum Sëñ Touba ngay sàkku te Sëñ Touba bu bëggee gërëm bu bëggee ba gërëm yàlla gërëm yonent bi gërëm mbégum Sëñ Touba xajul ci kenn nit dalay topp ba topp say sët say sëtaat boo ñëwee ci seexam yi ku ci mel ni Seex Isaa Jenn ay sëtam ak sëtam dañuy am ay taalibe ñu di leen raamal te duñ ko sañ a bañ nga ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall ay sëtam dinañ leen jox seen wàccuwaay dinañ leen raamal di leen jox seen addiya te duñ ko sañ a bañ ñooñu nag seeni maam ñoo liggéeyal Sëñ Touba ba Sëñ Touba gërëm leen kon ngërëmal Sëñ Touba képp ku ko bëgg Sëñ Touba nee na xasida yi mooy samay tànk képp koo xam ne nii topp nga ko di nga gis lu bokk ci jëmm ji kon nag ñu gën a fonk xasida yi Sëñ Touba yi te jàpp ko te fonk xasida yi moo lay may lépp tagg yonente bi moo lay may lépp borom barib bi maa ngi koy lancé waale di ko nduyu au passage muy Kabir Sène sama xarit la sama soppe la ci lu yàgg moom it ndeysaan jàngoon na fi anta seexu naa jaddu naa ba man mii sax way wi gàmmu gi passé am na lu ma ci jëlaan xam nga mu ngi naan anta seexu naa jaddu naa anta xawsuna xutbuna anta seexuna duna anta xawsuna yaa ngi dégg ay jaduna anta seexuna xutbuna anta xawsuna xutbuna yaa ngi dégg loolu bañu ma ko ci jëli man jëli naa ci loo xam ne nii génnee guma ko loo xam ne nii tey jii sama doom woo naa ko ba mu ñëw jàpp ko manaan leen kon way wi man ni ma ko transféré ña demoon Badar sant leen yaa Rasulallah dégg naa yaa ngi dégg kon suñu doom yi ñun dañoo am maam Xaadim kaay dafa am loo xam ne léegi déglul lii ña demoon Badar sant leen yaa Rasulallah dégg naa demoon Badar sant leen yaa Rasulallah ña demoon Badar sant leen yaa Rasulallah dégg naa Badar sant leen yaa Rasulallah Baay Fatima ña demoon Badar sant leen yaa Rasulallah dégg naa demoon Badar sant leen yaa Rasulallah dégg naa moo doonan anta seexuna jadduna anta xawsuna xutbuna te am na lu ci topp tem ka danoo nekk ci loo xam ne liggéey la pareegu doo jël paas bi yëpp nga di ko resté am ñeneen ñu fiy jaar kon xale yu mel nii dañ leen a war a bàyyi ñoom buñ dikkee dañ fee war a fekk lu baax loo xam ne dañ ciy taxaw kon Alaaji Kabir Sène moom it taxaw na taxawaay boo xam ne dañ fiy bàyyi loo xam ne nii nit ñi mën nañ ko consommer mu jëm ilaa yow mi den kenn ku ci nekk def ci sa wàll sunu bàyyi Abdoulaye Niang kon yaa ngi bëgg a jàngale ni ndaw yi war nañ mën am ay inspiration foofu nag man mii fa laa nekk nga xam ne tey ji ndaw loo xam ne dalay topp di la roy moom bu ñu demee sax ba ci kanam mën naa génnewaat ci air bi loo xam ne nii maanaam spécial la ñun dañ fi amoon sunuy baay yu fi nekkoon sunu maam yu fi nekkoon ku ci mel ni sunu baay Omar Diouf yaa ngi dégg air bi naan hindalaayi jàllala hindalaayi jàllala ana dia kala tax laamun wastaaru sangaltu woo jàlla bil muxtaari summa bihim an la azal allazi lixtaaru mu ngi naan aqsamtu billahi inni li nabi abadan xilul waxibun wa ma abaawu ya baaw nabiyuna almustawa xayril wara xaradi fi kulli sayin wa ma abaawu ya loolu mag ñee ko fi bàyyi Omar Diouf loolu Tuubaa gi boo mësaana dem yaa ngi dégg mu naan ilayka ya xayral bariyati salaam xadimika allazi ka faytawal mala loolu ñun dañ ko indiwaat ci sunu génération bi ah
muy consommé wu air bii may dégg ci jàllangalaa bi ci rajo bi amul foo ko déggul ci àdduna bi lii mooy am njàng. yéen a ngi seen émission soppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii si Kafir TV ànd ko moo di sëñ Mbaye Mboup nga xamante ni yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté fii si réew mi ndax jàngkat la koo xamante ni mu ngi jàng xasaayit yu mucc ayib xasaayit yu am solo yoo xamante ni fu mu ko jàng rek nga xam ni kii li muy def nii du folklore waaye tey sëñ Mbaye Mboup ñu bëggoon xam rek sa combat moo di li nga xam ne moo di folklore yi wala li nga xam ne moo di cosaan yi fi mag yi bàyyi woon tey dafa mel ni moom nga tàmbalee di xeex. loolu man moom mooy sama yitte ndax mag ñi leen fi yor dafa baax te xale yi yàlla lafal leen cat waaye ay jàmbaar lan ndax ñoom voix yéen am voix yu neex lan yor mais conseil bi mooy xaw a manqué ci ñoom duñ ko bañ mais conseil bi ak ku leen mën a teg ci yoon moo tax faaw ku koo xam ne nii nar ngaa déraillé jëm fële faaw ma su ma ko mënee dinaa la jàpp xëcc la teg la ci kaw raay bi bu boobaa it nga xam ne Sëñ Tuubaa maanaam ay jàngkatam dafiy des ba tey loolu rek moo tax may wax ndax damaa bëgg mbir mi di gën a jëm ci kanam di gën a kole am njàngoo xasaayit ñu ne la lii xasaayit la ñëw Sëñ Muntaxa mënu koo déglu wala génn kilifa mënu koo déglu kon njàng ma am na nu mu demee mais kon nag nan lañ ko teg ci tegukaay bi jàng ko njàng mu neex jël xasaayit yi Sëñ Tuubaa lim bi 7 tonnes 500 yëpp nit ñi kenn mënu koo jàng te njàng bu wéree yàlla mën na la cee suturaal mag ñi ma lay wax ñu ci bari kenn amul fukki heure ak juróom am na ci ñoo xam ne benn heure rek ak saasaam ba tey benn heure bi lay jàng kon xale yi ñoom bu leen yàlla mayee ñu mën a am fukki heure yu bokkul seen voix may leen ko kon nan jàng xasaayit Baye Omar Diouf bi benn heure bii la yoroon ci la daan jàng xasida gi yëpp ci lay jàng li maayin Bachir ci lay jàng ashaabul jannati ilayka yaa xayra bal salaam ba mu jeex tàkk boo xoolaatee sunu baay bu ñuy wax Baye Abdou Diouf ñoom it ñoo bokk génération pa boobu moo daan jàng amdan li mun sini dana wadaayi wa mun silil sifaay wadaayi yaa ngi dégg li may wax ñoom benn air boobu la yaan ci la daan jàng wala xadd karam naa di ci jàng rabbaytani bad idamin wa tarwiyatin an yawmi tarwiyatin yutu sadyana makantani ba'da dayqi sulalil ulalan muwasi an ba'da ma xad historiana di ko jàng ba mu jeex takk te loolu mooy loolu mooy li baax kon nañ ci taxaw gën a jëm ci kanam man de waxoon naa ko barki démb Lamp Fall maa ngi ñaanal Serigne Gueye maa ngi lay ziar bu baax dafa ñëw ba ci fi mu ne nii képp koo xam ne da ngay làng ak moom wala ngeen bokk di jàng xasaay di ak ku mu mënti doon ak fu mu mënti dëkk booy jàng mu dëgër saa bu la gisee dina la gën a respecté ndax amul fu mu la jaar ndax jàng mi da nga ciy def fulla def ci jom teg ko ci tegukaay bi def ko nag sans complexe mu murite mu doon am njàng. loolu rek bu nekkee ci yow rek yow féex nga yow ndax yow ku la yab dootul am. waaye nag sëñ Mbaye di nga ñun jëkkal nag jéem a yëngal nag tànt bi yëngal télé bi tuuti ndax nag fu mu toll nii bëgg na nga xaaju fi si nga xamante ni rawat na si yu bees yi su ko defee ñu doog dugg na si li nga xam moo di clip yi nga génnee ak ñaatal ak yooyu. waaw léegi kon bu ko defee dañuy barkeelu tuuti ci xasida gi nga xam ne ku nu wax rek dàkkantalu la moom def ko addiyee Seyduna Muhammad barke Serigne Saliou alayya li wajillahi jalla jalaalu laka daram daawun masaayaka tarfahum uyubi jammat xamlu lakin mawta wa kuntu bimayin li atadarawum afawtu anil axdaayi turan li wajiman nafaa'u li xayri sarmadan la suadfahum علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المخفى من خلا
أني يردهم زلالي صفاها يلمك مجير المسسد لخير عدا من خير الأخيات سسد زجت لدى الأخداي خبول المجاهدا أخاتب من عن العدا كان يتلسم سوار رسول الله كسوب يا رسول الله سوار رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله سور رسول الله لي غاد للمنام وقد كان أني كل سوء يسسس سفرت وبالالال إني محدث بكوني خديم المسام خديم المسام خديم المسام خديم المسام خديم المسام مسام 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 وهو ينفذ زمنت وجيت البار في البار خادما لمن أخجل الياقوت ما كان يلفظ سلامي جلا والمنتخى قبل فانتفى منتخى قبل فانتفى منتخى قبل فانتفى منتخى قبل فانتفى لدى الباري لدى الخالسي قلب يعلز ظروف من وجات قبل النبي وكلا بما فاق المناظر يدعز زننت تواهي كل ما رمت من سواه وربي لخير ساخا ما كان يبعث شيخ محمد فضل. jërëjëf Serigne Mbaye Mboup wax naa leen ko yaakaar naa ne moom nekk na koo xamante ni bu yëkkatee xasaay rek nga xam ne kii li muy yëkkati air bu yëkkati teg na ko si yoon waaye tamit mu ngi koy daal di njàngin bi mucc ayib ndax nag li muy combat di ko xeex nekk na loo xamante ni lu jar a xeex la waaye tamit lu jar a daan di jële si réew mi la ndax nag folklore dafa bëri trop moom taxit ni nga xamante moom moo di njàngkat yi mag yi ñuy daal di indiwaat li nga xam moo di seen air di ko daal di taataanaat ngir nag ñi nga xamante ñoo doon ndaw yi mujjee ñëw ñu daal di mën a xam nag li nga xam ne mooy njàngin bu am solo boobu donc sëñ nga xam ne Mbaye Mboup mu nekk nag njàngin bu am solo waaye dañuy dugg nag si li nga xam ne moom moo di nombre li nga xam ne moo di cassette yi nga tijji maanaam ñaata clip nga daal di taataan. waaw jërëjëf laaj nga lu am solo ndax man def naa ñaari album benn bi mooy Salama nii bii nga dégg ni wax dëgg yàlla da ngay gis borom jakarta yi di la romb ak rajo bi fépp ñu di ko teg mooy Salama nii bi kaw nii salaama ak xale yi nga xam ne nii ñoo dëkk ci dëkk bi te xasida yi sëñ Tuubaa yi nga xam ne nii moom la bind topp ñu ci benn jàngkat bu dul yow. Bayam Dia waaye dëkkal ko Seydina sallallahu alayhi wa sallam sëñ Mbaye Mboup nañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo kàddu yu mujj gi waaye tamit lan ngay lancé ndaw yi nga xamante ni comme ni nga ko tàmbalee rek moom moo di si folklore rek yooyu. waa kay jërëjëf li may njëkk waxaat di ko tëjee samay kàddu it mooy lépp rek tàmbale ci xasida yi te yem ci xasida yi ci laa nekk te moom laay digal mbooleem koo xam ne nii jeune nga ndax àdduna bi mu ngi ci sunu kanam te kenn ku ci nekk ñaan nga yàlla dund lu tolloog téeméeri at mbaa nga jige ko ci kàttanu yàlla kon àdduna bi dara jarta yàkkamte beneen bi ci des mooy waa kuréelu Muxaddamaat gi nga xam ne nii ñoom lay àndal ci xasida yi émission bi sax moom ma xaw a bett lool waaye kon ñëpp lay àndal lu ci bari ñu mën koo daaj àndandoo kook ñoom ci njiital Serigne Moustapha Diédhiou kuréelu Muxaddamaat gépp ak Baye Modou Mboup
bàyyiwunu kenn ñu ngi leen di ñaanal suñu borom ak sëñ Ousmane Ngom mu am njariñ mi nit ku baax nekk ci kuréel gi doon koo xam ni lépp loo xam ne nii da koy def rek bu ma ci waxtaanee ak moom Moustapha Diedhiou ñu jël lépp teg ko foo xam ne nii man kawe na sama njort kon nag ñu ngi leen di dollee ñaanal bu baax di ñaanal suñuy wayjur sunu borom ku ci mel ni sama wayjur wu góor Serigne Mor Mbub sunu borom defal ko gudd fan wéral ko bu baax sama yaay tamit maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla na yàlla dolli ay leeram ndax moom sax bi mu fi bàyyi ko yàggul matul sax ay juróom-ñaari weer mbaa ci lay toll yàlla na yàlla dolli ay leeram ndax moom ñun sunu liggéey lépp moom la yàlla na yàlla dolli ay leeram ci yàlla taas ñu ci barkeem sunu yaay soxna fa Seck Mbay yow it di la ñaanal bu baax sunu borom defal la gudd fan wéral la Mouhamed Ndaw nit ku baax nga lu baax rek moo la ñor waaye it télévision bu mag bi di Kabir TV it ñu ngi leen di doolee ñaanal ca kaw waaye ca kanam nag te ànd ak xéewal ak mucc di ñaanal bu baax sunu xarit bi nga xam ni moo ko moom mooy Alaaji Kabir Seen moom sama xarit la suñu soppe la xaw nañ koo gëj a dégg lool waaye nag fu mu mënti nekk rek li tax sunu xel del ci moom mooy référence la te xasida yi moom bokkul woon ak ci ñi nga xam ne dañ koo yor pousse bi di réer ndax moom wane na aw yoon te loolu nag moom loolu mooy l'essentiel nit ku nekk ci mbir kon nag ñu ngi leen di doolee ñaanal bu baax a baax a baax caméraman yi ak directrice bi fi nekk ak mboolem ñi nga xam ne nii ñoo bokk di liggéey ci télévision bi yàlla na leen suñu borom defal jàmm di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér waaye di ñaanal di Cheikh Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaa mu yàgg fi loolu te wér sunu sëriñ la sunu xarit la sunu soppe la di tëjal ci daayira soppe Cheikh Abdou Karim Mbàkke bi ci njiital Adja Penda Ndiaye sama yaay soxna Binta Puy mu baax mi ak soxna Xadi Baabu soxna jëmb càmm Cheikh Abdou Karim moom it waaw moom sa xarit la waaw kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar te di leen ñaanal bu baax a baax yokkute ak ndam ak xéewal yàlla na am ngërëmal sëñ Tuubaa ci liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf mbokk yi li moo nekkoon seen émission soppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu dalaloon kenn moo di Serigne Mbaye Mboup yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté fii si réew mi waaye tamit si àdduna bi ndax nekk na koo xamante ni mu ngi béy waaram si li nga xam moo di xasaayit yi waaye rawatina yoonu Serigne Touba nga xamante ni saa su nekk rek si lay xëy di si gontu waaye tamit di si béy waaram bu baax a baax ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax si invitation bi waaye tamit wuy si bi ndax nee neen temps dafa seer lool lu la waaye may si temps rek da nga koy sant yàlla di ko jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal yàlla li nga xamante moom la dëgmal muy li nga xam moom moo di xasaayit yi yàlla na ko yàlla gën a dooleel mu gën a woyofal baatam waaye gën a neexal baatam bu baax a baax ndax mu ngi ci def lu am solo mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje li moo ne seen premier numéro incha allah beneen yoon dinañ indilaat beneen numéro si li nga xam moo di soppay Seydina sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag suñu caméraman yi yàgg ak nga xamante ay sëñ Assane waaye tamit di nuyu PDG bi nga xamante moom moo di sëñ Kabir di ko ziar bu baax a baax di nuyu mboolam équipe nga xam moom moo di Kabir TV mbokk yi ñu ngi jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf